mbokk mi neena diglu na li ngeen tontu woon ci ñaanuk aljuma muy gannaaw takusaan ku ko saxoo ndax day dugg ci biddaam déet. Nee na moom lim bëggoon a laajte mooy ki nga xam ne moom lim saxoo mooy saa yu waxtu woowu jotee dafaaw day julli ñaari rakka soog a ñaan. Nee na laaj na ko ko nag mu ne mbokk mi ne ko waaw comme gannaaw takkusaan nit ki mën na cee julli julli gu am sabab loolu moo tax moom day jàpp julli ba noppi soog a ñaan. Muy laajte ndax jëfam jooju moom it dana mën na koo dugal ci biddaa wala déet. Alhamdulilah naafi la gannaaw takkusaan dañ koo tere ba kere jant bi di sox lu dul naafi la goo xam ne dafa am sabab. Bu ñuy wax naafi la gu am sabab nag mooy naafi la goo xam ne sharia moo ko wutal sabab, waaye waxuñu goo xam ne nit ki moo ko tànnal boppam créé ko mu nekk sabab soo xam ne day féeroo ak la sharia tere woon. Dëgg la ku dugg ci jàkka bëgg a toog même bu dee gannaaw takkusaan da ngaa war a julli ñaari rakka ndax sharia moo wax ne su kenn ci yéen duggee ci jàkka bëgg faa toog bum toog mukk lu dul dafa julli ñaari rakka. Kon su boobaa sababa ngoog soo xam ne sharia moo ko wut, waaye du caagir nit ki moo ko wutal boppam. La ñu xam te application yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ak loola ak saxaaba yi maanaam la ñu daan jëfee ñoom mooy gannaaw takkusaan day daanañ baril ay ñaan lu jiitu jant bi di soo tuuti, waaye waxuñu ne foofa nag dañ fa daan julli. Kon nag tënku ca la nga xam ne moom lañ jàngale loola moo doon li nga xam ne moo gën a dëgër te mooy la gën a jub te li gën ci njàngale yi wala njàngale mi baax sax mooy njàngale mi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la ay sahabaam ridwanullahi alayhim ajmain doon jëfe. Wallahu taala aalam. Jazakumullahu.